ñun tey li ñuy wax ak suñu rakk yi nga xam ne ñoo leen féete kaw amuñu woon chance boobu di ko waxtaan ak suñu ay mag suñu ay mentor parce que différents dangers yi dafa bari ba pare jamono yi du benn léegi dañu nekk jamono période de communication dañu pour tey nga gérer nit il faut beaucoup de communication nit la communication day décanter bépp situation kon boo dañuy ñaan yàlla mi nga xam ne mooy aar doomu aadama di fott di defar lépp lu baax yàlla nañu yàlla aar yéen ci barke alxuraan ba nga xam ne suñuy dirigeant ak suñu ay supporters mébét bi ñu am ci équipe Fass ci kàttanu yàlla nañ ko yàlla defal ci barke alxuraan te ñu ngi ci bonne voie yàlla nañu yàlla daxal seytaane daxal ñu les malsains parce que mbooloo moo gis mi ngi ci bureau yi mi ngi ci institution yëpp foo dem rek am na ay xeetu nit yoo xam ne ñu ngi suñu biir nekk ay shayatin dafa am al ins wal jinn seytaane nit moo gën a yéeme seytaane jinne yàlla nañu yàlla musal te ñu ngi fépp nag ñu ngi Fass ña nga Géejawaay ña nga Pikine ña nga fépp yàlla nañu yàlla musal ci ñi nga xam ne seen xel sellul te lépp lu ñu gis muy évoluer ci lu baax da nu fexe di ruumandaat di seytaane di jaxase di teg ay conflit ñooñu nag yàlla na leen yàlla fël muur seen ay bët li yàlla muuree bani Israël la xatawa allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gisawatun walahum azabun azim ni yàlla nëbbee waa bani Israël muur seen ay xol ak seen ay bët ak seen nopp yàlla nañu yàlla muural xeetu doomu aadama yooyu nekk suñu biir ba nga xam di yàq yàlla muur nëbb seen ay xol kasara seen xol muur seen ay bët fàtte seen ay nopp ba duñu dal ci barke alxuraan. mais Gris démb seetaan nga Balla Gaye Tapha Tine seen signature bi. waaw seetaan naa ko. ban jàngat nga ci def. man signature ko naa dama neex. ban jàngat nga ci def. ñoom damaa rek sax awee ñu tàng. waaw xam ne day neex bi ma ko seetaanee ça m'a fait tellement plaisir parce que loolu la ñu soxla Tapha dafa ñëw pour jël ci revanche Balla xam nga ne dafa bëgg ñëwaat bokkaat moo tax combat bi dafa fi mu koos waaw fi mu dal dafa garaaw. kan moo koos almet bi démb. ah démb kan moo koos almet bi. non seetaan lu ma lépp nag ay extrait rek laay seetaan mais dama leen di ñaanal yàlla rek yàlla xam nga alburax bi nga xam ne moom monté combat bi fi mu dal baax na yàlla na yàlla dafa jàmm. pour Balla Gaye daan Tapha Tine lan la war a def. Balla. ban genre liggéey. liggéey fa mu nekkoon rek lay nekkaat Tapha bi ma gis nii moral bi mu am lépp loo xam ne da ko ñàkkoon mooy ñàkk a taxawu rek la amoon te bool yëpp mbokkam yëpp xam nañ ni mbër mënul dem sans ay mbokkam taxaw mbokkam yi taxaw nañ moo tax mbër buy jafe daan la du ay wax a koy daan liggéey moo koy daan ak am ànd ak say mbokk liggéey dëgg-dëgg ba ay liggéeyu caaxaan nii liggéey dëgg nekk fa nga nekkoon mooy tax waaye boo ay wax nii rek. ci 5 mois Balla Gaye lépp lu mu ci bëgg mën na ko ci am bu joxee boppam. fii 4 mois sax mën na ci am lu ñu bëgg mooy liggéey Balla moo la gën a xam li ko war Balla moo la gën a xam Tapha Tine ba mu daanu ak léegi du benn waaw Balla moo la gën a xam loolu. yow kañ ngay concentré wu ci sa làmb. yow kañ ngay concentré wu ci sa làmb. non combat bi laa doon xaar mu jeex rek xam nga ñu teg suñu programme nekk suñu liggéey. ana Mohamed ñibbi seegul. Mohamed ñibbi seegul. Mohamed ba nga fa. léegi naa da nga koy yóbbu daara pare di jooy rek. non xam nga rek taw bu góor nekk sa xarit xam nga xool xam nga rek yaa ma gën a xam nga mais sant yàlla rek waaw sant yàlla rek war naa ko seeti fan yi nag. ngay jooy nga ñëw di jooy rek. waaw mais du nuyu sama mbokk yooyu yëpp waa Fass Touré parce que nag doom dañuy wax ne booy lebalal yàlla moo gën a wóor te Alxuraan du ay caaxaan Sénégal gi ñu nekk ñi fi gën a tegu ci code yor développement wu dëkk bi genn wàll gi ay ndongo daara la ñu xam nga jàng la te Alxuraan booy lebalal yàlla te jël sa doom yóbbu ko daara teg ko ci ay kon lu mel ni Fass Touré nekk daara référence bëri ay kàngaam yoo xam ne ñu ngi ci Sénégal gi di bokk ci développement wu dëkk bi 90% yi fa lañ jaar ak ay kokki ak yeneen daara yi nga xam ne tey booy lebalal yàlla man nag dama ko jaayante rek jox yàlla di ñaan yàlla rek yàlla barkeel ak njaboot ak moroom ya nga xam ne ak parents yi nga xam ne am nañu ñu mel ni moom man jàppante jaayante jël seen doom jël seen deret lebal yàlla te kuy lebalal yàlla moo gën a wóor. kontaan naa ci yow yàlla na yàlla barkeel. dégg naa ci yow jaajëf. jërëjëf yow luy sa problème yow. lan moo tax ku taxaw di wax rek nga taxaw di ko yorlu di def nii. non xam nga dama bëgg ñu waxtaan tey sérieusement xam nga yéen journalistes yi ak kii il faut ñu xool nan la ñuy waxtaane mais am na yoo xam ne dafa rafetul xam nga ñoo bokk làmb ji mais xam nga
le fait que mu tombé rek mu am ab problème bu am keroog ñu téye benn journaliste fële rek le lendemain ngeen génne image yëpp naan gars alkaati dañuy def te alkaati yi ngeen ñoo bokk néeg baay. dee leen sóor alkaati yi ay xoolal coono gii ñuy daj dee leen di comprendre. suñu xarit nga. dee leen jàppale alkaati yi ay jàmbaar lañ. ay jàmbaar lañ. ñu assuré sécurité réew mi. waaw mais dama bëgg nag ngeen leen jàppale seen gars yi am na yoo xam ne wala ñu koy génne nañuy waxtaan ak nit ñi. suñu xarit nga. waaw bëgg rek yow sama waay nga. commandant wuyul koo koy commandant Jules Baldé ngi ne mon ami Jules Baldé ngi noonu taalibu sëñ Ateex sama xarit taalibu sëñ Ateex namm naa la. nammal na baaxoo moo tax nammuma la. dama laa bëgg. man maa la bañ. sa xarit a ngi ne la Gris Bordeaux. du tus. sa xarit la de. sama xarit la waaw sama boy la sama xarit sama boy la. sa boy la waaw. yaa ngi ci jàmm. man sant sëñ Tuubaa ba bëgg sëñ Fallu. gëj nga dëkk ba bërëb bu sell ba. bërëb ba gëj naa fa def fan yii. gars yi ne man Jules temps yi dafa am xaalis quoi moo tax booy wax ak moom muy tiital. non di jaale sëñ Abdou Karim naqar bi ñu bokk ñu ngi koy jaale di jaale moo ko murid yëpp di ko jaale ku naan la ilaha illallah muhammad rasulillah ñu ngi ko koy jaalo. ana Ama Baldé. Ama mi ngi buñ ci ruqam. xam ngeen li leen di xaar le 30 juin. 30 juin li ñuy xaar. Gris Bordeaux mais le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges. kii kaldu la ñànkatan kaldu la ñeex mu nekk daan dal boo ko defee soow day dem boo defee tiga dëgg day dem sax. yow Gris Bordeaux mi nga gis wàññi poids bu bari. na ko wàññi ba doon 1 kilo lijjantuñu ko doomu mbër leen deretu mbër rek suñu yaram. mais non ma ne fii ñu am na ñu leen daan te duñ ay doomu mbër de. waaw ñooñu daan ñan ñooñu daan te duñ doomu mbër. mais ñi leen daan ñëpp duñ ay doomu mbër. ñooñu daan ñooñu doomu mbër. nees du doomu mbër. am na jël yoo xam ne ay faxasalu la waaw. guy gi du doomu mbër. ay faxasalu la. Modou Lo du doomu mbër. ay faxasalu la Modou Lo fakasal. yéen ngeen gis ngeen. bu leen daan leen avec la manière. yow foo doon xoolee. ci écran bi. écran bi kon ginnaaw nga doon xool xam ma ne yow Amadou mu toll xool ko du xool seen combat nu mu demee. benn ngat la ko mu ngat mu wàcc mu war ko delloo mu taxaw di bëgg a foo moom loolu indi jël bi booy ñun mu neex leen champion lañu mu naqar leen champion lañu ñun suñu bàyyi boobu def lu kenn du ko def Sénégal fii doo amati ilaa yombi diin champion boobu tous les temps doo amati. mais Ama defagu fi lu kenn defagul de. non dama la ne suñu bàyyi moo fi def lu kenn deful. seen papa nga wax yàlla na ko yàlla yërëm Ama la. ñu ko yàlla may gudd fan day fi def lu kenn deful. Ama est-ce que mën na fee def li fi papam def. waaw def si li def mooy di ngay jël roi des arènes te pala force bu si yàlla àndee si barke sëñ Fall dañ ko jël. dafa mel ni combat bu am nga ci mbetteel bu rëy a rëy. wala am naa si mbetteel mel ndax moom bu defal li ñu ko wax kon egsi fii moom moo ñëw indi lamb ji foo lamb ji. lan ngeen ko waxoon ci bëre. non li ko xam na ko moo ñëw fooy lamb ja naan dama koy daan manière wanoon na ko daan ñu jógee fi man ba mu ko gàddee mu wàcc mënoon na ko delloo moo la ba mu ko amee si boñe da koy exploité kon garaawul quoi nañu muñ rek xëy na yàlla dina dogal ñu bërewaat revanche. te bu revanche bi ñëwaatee. yàlla na yàlla may gudd fan wér gu yaram ba yàlla mu dogal ko mu sotti mu am. yéen moom car rapide bu ngeen gis muy jëmati parcelle sax fàttali leen seen nopp sañu leen cee dugg. Jules da ngay wax nii di neexal wax mais xam nga ne yow mbojju buuloo ñeme woo cee duggati. barke sëñ Fallou Mbacke dama la ne. bu si ragal dugg yàlla bu ñu dem Touba. kaaru Modou Lo bu si ragalee dugg yàlla bu ñu dem Touba. yow Modou Lo xam na bu baax a baax. yéen kay yéen a xam Modou. xëy na tolof am rek booy bi foo bu ko daan manière moo tax waan bu ko eggaloon action bi comme baal ma jeex bi yàgg waaye nag yàlla baax na yàlla may gudd fan wér gu yaram ba bés dina mos a ñëw le jour viendra. le jour. le viendra. ana Babacar Baldé mi ngi waajal. waaw mi ngi waajal waaw. sa ko amagul combat. amagul yàlla ko yàlla may combat utal ko combat yow yaa kan nga bëgg. ah comme jox rek xam nga. waaw yow xam nga loolu xamuñu ko mu war a bëre. kontaan naa ci yow mon ami. ok merci. kooku mooy Jules Baldé taalib sëñ Ateex. combat xaaral combat bi jeex. combat ngi noonu.